wala xaj wala dara fay di moy magi xaj yow seigne jari ma ral ci saragal gi mo seigne bay wa lolo seigne bay nañ def ni rek seigne bay bu ngey ben yon rek de defal seigne jari defal lem wa bismillah wa nañ dugg seigne jari kay ñu ngi wutana su ko di wala ngi ñu rek na nga ko lu Ah, qui est... C'est un sérieux, c'est vrai. C'est un sérieux, c'est vrai.
Lambo bi de, ah, mo ngi do wër sa lan kaw, mo mo la kayo, ñi ndé na ñi mag mo tax yi bari mom, ñu ko fara di xarné, mo ngi wal do amana ay taay, sëñ bi. Ben sëñ ki la dé, sëñ ko ko la kay. Waaw waaw. Ñi ni na bi. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. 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 J